Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kanu isal laylu arha zitra sa'alakin hamu siraha li ihya'il jannati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi amal mbégte ak kontaan di leen nuyu bu baax di leen siyaara di ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission jaar-jaari mag ñi ci seen site bi Ndindy Actu di siyaar ak a ñaanal alxalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te may ko ak wér te mot lay yéenam ci sëriñ bi te ñu ànd ko ak moom. waaye siyaara bi dañ ko koy delloo ba tey rek ndax moom mooy jëwriñu yoon wi yëpp waaye yàlla dogaloon ndeka jekkit muy jëwriñu soxna su tedd si ñuy waxtaane tey di sayyidatuna Mariama Jaaratullahi ba ca Poroxaan. ñoo ngi ñëw ak yéen tey di fàttaliku sangub jigéen ñi di sayyidatuna Mariama muy ku neex a fàttaliku ku jaar fàttaliku koo xam ne kenn waru ko fàtte sax ba di ko fàttaliku toujours waxtu wu nekk dafa war a nekk ku ñuy dund ci sunu biir ak sunu bitti ndax mooy ki nga xam ne moonu andil ki nga xam ne bu ñu ko amutoon kon lépp dana ñaaw kooku mooy sayyidatuna Mariama. waajuram bu góor mooy sëriñ Muhammad Buso. sëriñ Muhammad moomu doomi Xamaat la Xamaat di doomi xal yi ñu doon ay sorofa yoo xam ne boo leen toppee seen fanweeri maam ak juróom ñaar ma ngay teere jee ca sayyidatuna Fatima. waajuram mu jigéen mooy soxna maam Xastawaalo Mbàkke di doomi Ahmadu soxna Buso doomi maam Maharam ñu yàgg ci ngor ak diine ndax maam ju tedd jooji wala maami waajuram mooy maamam rek waaw di Ahmadu soxna Buso moom lañu wax ne fu mu masaa dégg allahu akbar day daw ba sëri xotteeku ngir ragal yàlla. kooku mooy maami soxna Jaara moo jur waajuram jigéen. soxna ma Astawaalo moom it nekkoon ku yéeme koo xam ne dara ñu mas a ñëw ci moom itam nga xam ne boroom xam-xam bu mag la woon nekkoon ku sàmm koo xam ne daana jàngal nit mas naa jàngal nit bokk ba kooga jug di dem door a xam ne kii jigéen la ndax colin gi lépp mar nañ ci royaat. tey nag ki ñu jug ngir fàttali ko tey mooy borom Poroxaan mi ngi gën a àdduna ci atum 1833 ci dëkk bu ñuy wax Kollëre ca Fuuta Sénégal. bi yàlla dogalee waajuram mu jigéen di soxna Astawaalo Mbàkke nekkoon ku am xam-xam daan jàngale alxuraan ak xam-xamu diine ci fànn yépp rawatina suufi yanke tasawuf te jamono booba ñu bari xamuñu ko ci Afrique wala bariwul jigéen guy jàngale gu mel noonu moo jàngal alxuraan karim soxna Jaaratullaahi ba mu mokkal alxuraan bind kaabil mi mu amee fukki at ak ñeent ak mboolem xam-xami diine yi wegu lool ci ndawam ba ci magam moo tax ñu naa ko Jaaratullaahi farlu lool ci jaamu yàlla ak mboolem liggéeyu soxna yi ji def ci kër yi ndax Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke mi ko yàlla boole loon daara ñu mag la yoroon nga xam ne mbooloo mu bari di jóge fenn fu ne ci réew mi ngir di sàkku si xam-xam ci moom. soxna Jaara war naa tax kon comme na ko Sëriñ Bay Jaxate waxe ne soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam boole ci dukket ak i xel ndax bu juree mu di biyaaram daat cee teg ne wax nañ ne mus la julli te jàppul mus ta julli te wérdul téere baa di waxtaanam moo toroxal seytaane loolu manees na ci insister ndax
musta julli te jàppul googu est-ce que jigéen ñi danañ julli bay jàpp est-ce que bu ñu jullee ba noppi danañ fa xaar di wérd te moo ne moom de bi muy def loolu lépp tuddam gépp ñu ngi toll ci fanweer ak ñett kon yaakaar naa bi muy tàmbal loolu xaw ma ñaataat la war a am kon moom da koo judduwaale rek daal di jóg maanaam jikkoom la joo xam ne naka jekk noonu la ma sa mel boole ko yaru lool ak liggéey ba yàlla baaxe ko jaarale ci moom kii di borom jamono muy Cheikhul Xadim Rasul daana waxtaane jikkoy nit ñu baax ñi ngir bëgg ñuy roy ci ñoom amoon na sutura lool waaw daa dajale ak njabootam muy Cheikhul Xadim ak sëñ Mor Soxna Jaara ak sëñ Habibullah di leen donte sëñ Habibullah sax yeggu fi waaye ñim jot a am daal daan leen dajal di leen soññi wax nañ ne moo leen digaloon ku baax ki ak sëñ Mor Soxna Jaara daa leen waxtaane bay àgg ci wax ne nitu yàlla yi njëkk yéede dañ daa fanaane taxaw ngir bëgg ñu tàmm ko nga xam ne sëñ bi wax nañ ne bi mu daa tàmbali di fanaane taxaw day fanaane taxaw noonu rek waaye booba jotagut a xam sax lépp lañu war a tari ni ko Cheikh Modou Bachir Mbacké waxee ci Minanul Baaqil Xadim moo tax Cheikhul Xadim wax na ne sant naa Soxna Jaara Buso lool ndax suturaal na ma muy lu am solo ndax Soxna Jaara jikko yi ñu war a roy ci moom bari na waaye la ci jiitu mooy sutura ndax am na loo xam ne bu la ko yàlla joxee wala bu la yàlla nammee jox soo ñàkkee sutura rek yàlla du ko dénk Soxna Jaara li tax yàlla dénk lii mu ko dénk mooy suturam su bari ndax xam ngeen ne ku mel ne sëriñ bi koo xam ne jaare na ci yow lu ne da nga ko gis lu yéeme lu ne da nga ko gis su fekkoon ne ku bëgg daraja la wala koo xam ne aw làmmiñam moomu ko kon yaakaar naa ne sëñ bi du egg fii mu yegg si ndax am na ñoo xam ne ci nit yàlla yi kenn du leen siiwal ndax doy na sëkk ci histoire boobu ñuy nettali ci diggante Cheikhul Khadim ak Soxna Jaara ak Soxna Faty Issa Diop bii nga xam ne yàlla dogal na muy root ca teen ba te fekkoon ku baax ci saahir wax nañ ne mi ngi ci ginnaawam kocc bi dugg ci biir baag bi mu daal di fudd toll ni ñëpp toll ne ko bàyyil ma tànqal leen te ngeen sutural ma xam nga loola bu fekkoon ne mootu làmmiñam kon ñëpp dañ ko dégg. Soxna Jaara amoon na sutura lool muy seere su am solo am kóllëre moo tax sëñ Bay Jaxate wax ko ne yow Soxna Jaara bégal yow Soxna Jaara bégal saw ŋàññ roj na asal yaay jur ki jëm ci boroomam woote ñëpp wuyu Soxna Jaara nag wax ci moom dana jafe lool ndax mbiram dafa yéeme lool waaye waykat yi way nañ ko ci wolof muy sëñ Bay Jaxateek sëñ Mor Kayreek sëñ Musaa Kaak wax nañu ci moom lu bari ak soxna Ami Cheikh sëtam bu baax boobee ay jikkoom am na ku ñuy wax sëriñ Masamba Diop mooy waajuru soxna Takko Diop nee na njàmbaaru Soxna Jaara bu soo da koo yéemul moom ndax moom mi ngi doon jàng ci daara sëñ Mor Anta Sali ak mën a muñam da ko yéemoon lool moom mi ngi doon jàng ci daara sëñ Mor Anta Sali nee na am na bis mu bëgg koo seet ba xam jikkoom dafa bàyyi ba soxna si rooti ba ñëw mu fexe ba tuur ndox ma te booba nee na ndox dafa jafe lool waaye ba mu koy jéggulu Soxna Jaara daf ko woyofal lool te booba ndox jafe woon na lool te mu nekk waxtu tàngoor nee na Soxna Jaara ba muy jéggulu Soxna Jaara daf ne ko amul solo de xanaa rek li ci satal ak sëñ Mor Anta Sali xanaa rek li ci satal ak sëñ Mor Anta Sali war a jàppoo te war a génn rek moo jaaxal dégg nga de nga xam ne moom bu doon moom rek du ko jàppe dara nee na booba nag laa xam ne kii nag moom lépp lu ñu wax ci moom rek am na lu ñu ci bàyyi mu nekkoon ku yéeme koo xam ne naka jekk wax nañ ne
ñi ko xam tey nettali ay nettali ci moom wax nañ ne dafa jug rek mel ni mu mel bàyyiwut ba doon mag wala mu am naa ñu naan mën naa dal jàng moom dafa jug rek yàllaa ko tawféexale ndax booba nag ki war a jaar ci moom ku mu war a jaar ci yow kooka ne soxna jaar képp nga mën a mel moo tax sëñ bi daa bañ ko wax sëñ Moor Jaara wax nañ ne sëñ bi daan bañ ko wax sëñ bi daa wax ne nañuy wax sëñ Moor soxna Jaara ndax kooka deesu ko sallu ndax mën na nday ku ne loolu moom sëñ bi moom képp ku ko ndayoo ku ne képp koo xam ne yaay waajuram mën nga waajur ku ne te njàmbaar soxna Jaara doy na sëkk ci ba nga xamee ne yàlla dogal na mu ñëw ko sëñ biir ko sëñ Mor Anta Sali la mu njëkk a def mooy dafa ubbi kaamil bi waat loolu ku am jom koy def ku walanteeru xam fa mu jëm moo koy def daal di wax ne bi mu ubbee kaamil yi yem ci fi suñ boroom di waxee ci alxuraan ne ab yonenti dootu wàcc mu ne lii daal moo ma jaaxal waaye su fekkoon ne suñ boroom waxut lii kon dana jurub yonent waaye kenn ku ne xam na ne jurtub yonent waaye jur na koo xam ne yonent yi yóbbuluñ ko dara moo tax ñenn ci waxkat yi dañuy faral di wax ne liggéeyub soxna Jaara mooy sëñ Mor soxna Jaara waaye yéene ja nag mooy sëñ bi ndax yéene moo ëpp fay kon bisub soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mi ngi jub si ñu di ci fàttalikuwaale kenn ci sëtam bu baax boo xam ne fu Poroxaan yi yegg tey moo ko fa yeggale kooku mooy Cheikh Abdoul Bachir moom Cheikhul Khadim di wajju Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla dogal mu féetewoo Poroxaan ci ndigalu sëriñ bi waaye nag xëy na yeggu fa lool waaye yéeneem ak pas-pasam moo tax ak njabootam bu baax gi mu fi bàyyi yegg mottali ko yéeneem Cheikh Mouhamadul Bachir moom kon dañuy dugalaale sunu waxtaan ci biir waxtaanu soxna Jaara bi rek Cheikh Mouhamadul Bachir moom day koo xam ne sunu borom sëñ bi daf ko sédde Poroxaan ndax Cheikh Mouhamadul Bachir mooy ki nga xam ne bi sëñ bi dem ci géej gi ci yoonu géej gi la gën a àdduna nga xam ne sëñ bi muy dem ci géej gi dafa bindub leetar wax ne kii kat bu gënee àdduna bu dee góor a Mouhamadul Bachir lay tudd bu dee jigéen a Xadijatu lay tudd wax nañ ne sunu maam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fall loola ba koy sëñ bi wax fekkewu ko woon ginnaaw bi dafa am gone mu wax ne sëñ bi lu mu batale woon ñu ne ko dafa waxoon ne gan gi ñëw bu dee góor a Mouhamadul Bachir lay tudd bu dee jigéen a soxna Xadijatu mu ne kon góor lay doon nga xam ne wax nañ ne am na doomam ju tudd Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne noonu la ko tudd te foofu la ko sukkandikoo loolu pas-pas dëgg la ba sëñ bi demee ba dellu si nag la door a am soxna Xadijatu moom lañ joxoon sëñ Mouhamadul Habib moom Cheikh Ibrahima Fati waaw moom la sëñ Tuubaa njëkk a jox sëñ Modou Habib moom maam Thierno ginnaaw bi la ko door a jox soxna May Kubra Cheikh Mouhamadul Bachir moom mi ngi ne àdduna ci dëkk bu ñuy wax Galayeel ci bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaada saniya xaama jay sasin fukki fan ak ñeent ci janvier alfun wa samaanun miatun wa zittun wa tisxiina miladiya wajuram bu góor mooy sëriñ bi wajuram bu jigéen mooy soxna Fatimatu bintu Muhammad Muxtaar bintu Muhammad Seydil Muxtaar al Kokki mi ngi jàngee alxuraan ci sëñ Daam Abdourahman Lo ba mokkal alxuraan gannaaw bi it jàngee ni ci sëriñ Ibrahima Binta gannaaw bi mu jàngee ci sëriñ Babacar Jaxate ba mokkal mu rafet ci la ko jébbal sëriñ bi sëñ bi jugee ci géej gi bi mu dem ci géej gi da koo batale bi mu jugee ci géej gi boobu sëñ Basiiru mi ngi toll la xadradiya sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax ne la xadradiya joojee mooy tontu ba sëñ bi waxee sëñ Daam far la toll mu ne ko la xadradiya mu ne ko loolu mooy wane ne suñu borom nangu na sama liggéey ci la ko sëñ bi dalal njàngum xam-xam ab diir ci la demee Mauritania ngir bëgg xam-xam ci la ko sëriñ bi jëleelu mu ñëw mu ne ko loola taxoon a jug Mouhamadul Bachir mu ne ko wuti xam-xam te booba sëriñ bi mu ko bëggul woon mu sori ko
sëriñ bi ne ko toogal war na la xam-xam mu doy loola moom Cheikh Abdoul Basir toog di jàngale ci sëriñ bi ak borom xam-xam yi daa ñëw ci sëriñ bi moo tax li mu xam ci sëriñ bi ñu ko xam ci sëriñ bëriwul ndax dafa dëkkoon ak moom la yàlla tawfeexale woon mu dëkk ak sëriñ bi ci benn kër di ko jàngaleel ba mujj mu géeju ci xam-xam lool nekkoon na bindkat ci fànn yu bari ba ca gën a ràññi ko nag mooy Minanul Baaqil Xadiim niki noonu ku taxoon ak sëriñ bi lool ndax diir bi sëriñ bi nekkee njaareem teqaloo ko wuñ benn yoon sëriñ bi doyloo woon na ko ci mbiri yu bari mu doonoon koo xam ne sanc na ay bërëb yu bari ngir yar ak jàngale bokk na ci umul xayri la njëkk a gor teg ca tiibu nafs ñu gën koo xame ci tiib mbul kayal madinatu salaam ba tey dëkk yu bari ay mu sanc ko teg fa ay nit ku mel ne Cheikh Omar Touré dëkk bu ñuy wax wargoñ foofu la ko teg Cheikh Magay Jama sëñ Omar Mbakke baayam dëkk bu ñuy wax Bel Mbakke ñu gën koo xamee ci tawféex doomam sëñ Moussa Basir bustaan digganteem ak njabootu sëriñ bi diggante bu rafet la ndax sëriñ bi da ko waajaloon ngir gannaawam mu taxawaay yu am solo ba gannaaw sëriñ bi dara yënguwul ndax bi ñuy indi sëriñ bi Touba moom moo newoon ci oto bi newoon ci kanam dirigé woon ña ko doon indi ndax woon na ko bis moom Cheikh Mouhamadul Bachir woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko sëñ Bachir ak Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ bi woon leen bis ne leen boole leen seen xol yi ak seen xel yi ak seen xalaat yi ngeen dëgëral yoon wi ak lu koy jëmale kanam moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir yoroon na ñaar fukki taalibe yëkkati yëpp jox ko Cheikh Moustapha ngir loolu liy firndeel loolu mooy li kenn ci naaru gànnaar yi wax bi mu koy tagg ay jikkoom di wax ak ni mu demee woon ak Cheikh Moustapha ak ni mu ko taxawoo moo tax magi bas siiw lool seen diggante ñoom ñaar daanaka du ñaar kenn lañu woon ay jikkoom ku sàmm la woon dawul werante te ku ragaloon yàlla dawul jaxasoo ak ñu dul ñu ragal yàlla soo xamee ci yow ragal yàlla waaye am ngay doon bu dee ab safaan it du nangoo jaxasoo yow ku dëddu adduna la woon ci anam gi ko sëriñ bi jàngalee ku mënoon a jokk bokk la woon ci yoon wi ak feneen fépp fu mu dégg diggante bu nëx dana ci taxaw saafara ko kooku mooy Cheikh Abdoul Bachir mi ngi gane àdduna 1895 wàcc liggéey 1966 moo taxaw woon Poroxaan ginnaaw bi tam Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw ci taxawaay bu am solo 1966 ba 2006 moom it taxaw ci taxawaay bu am solo ba tey yàlla dogal mu nekk ci loxoy kii fi nekk tey di xalifab Cheikhul Khadim di xalif Cheikh Abdoul Bachir di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal lool tamee ko ak wér kon spécial bii lañ leen andi loon ci Poroxaan yàlla nañu dem ak jàmm dikk ak jàmm te oto yi daw ndànk dal ndànk ni ko Cheikh Mouhamadul Fadel daan waxe te lépp luñ fa sàkku yàlla sunu borom defal na ko ci daraje Soxna Mariama Bousso ma ca Poroxaan waaye loolu moom xel mu dal lañ ci am ndax sëriñ bi moo ne woon foofa kat ku ne fa jàng boo fekkul ma fekk la fa kon nag na ñëpp dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm kon lii lañ leen indi loon ci Poroxaan ànd ko Sëriñ Asan ak seen télévision bi Ndindy Actu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu